لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi yaqa qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir di ko sàkku ci yéen. Allah mi borom jàmm te kum ko defal nga am ko nañu boole jàmm su ko defee ñu ngi jël nañu beeg ziyaar bi nag di ko teg ci loxo ba Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gi ci sang yu góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo dara dellu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bi Mustafa al hibbi lil xadrati rabbi bi moo doon na Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi taxawoon ci waxam jum ne fama napliyunun awlaninun wa markazun bi muuhan ilayhim qalli anka qabbala ne Napoléon ak leneen nag markis de kenn waxi wut leen ak kon nag sànnil seen wax yi fële ca gannaaw baal dof dof lu gi rek kitaabun ab téere nag minallahi bu jógee ci yàlla jëli li mu màgg mi jëlaalu ak màggam xaddimun aji jiitu wa baqin aji des laa yaqaafu defu ragal mukk zawala ak dañam mu ne kon nag jàppal ci téere bii mi alquraanu karim bi nga xam ne mu jógee ko ci yàlla mu màgg mi nga xam ne moo fi des bi fi lépp jógee ko mu aji jiitu alquran ji nga xam ne kat kenn ragalut mu deñ fi takat yàlla moo ko garanti ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuun kon nag moo wàcce alquran te wuttu ko moo ko garante kon nag alquran du fi jug mukk kon nag ñun téye ci alquran ji nga xam ne lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko waxal nañu ko ca lépp loo xam ne tamit bañ na ko waxal nañu ko lépp loo xam ne daf ñuy may texeek àdduna ak àllaaxira yépp rek ñu ngi ci biir alquranul karim kon nag nin téye ci téere bi la tëba ñële seeni wax ndax bii kat moom la yàlla garante bañ na ko ba seytaan yi sax bi ñu ko bëggee wàccee dana leen dàq ca mala laalaa ñi ci sàcc ay xibaar moo tax mu ne kitaabun téere min allahi bu jógee ci yàlla jëli li mu màgg mi jëlaal ak màggam xaddimun aji jiitoo baaxin aji des laa xaafu di fu ragal mukk zawaal ak dañam te laaw jàng na ko feteen ma amunun ndaw lu ko di kun xóolu jëran ci lu feeñ wa yaqdatan ak cig yëg fadda baal baadaada gannaaw lii kulla xiili bépp wax waqaala ak wax ma ne alquran ji kat ndaw lu am kóolite jàng na ko yonent Yàlla ma tax alayhi salaatu wasalaam jàng na ko ci béral ak cig yëg mu ne gannaaw alquran ji kat baal bépp wax yoo xam ne kii wax na kaa wax na bàyyi ko foofu rek te téye yow ci alquran karim daal di nag teg ci ay ñaan mu ne fa yaa rabbi yow sama borom xarit lii yàlla nga seddal sama xol xarit yàlla nga seddal lii ñeel ma yoona suñu bët yi bien araama gis si wala xol du dëgg daal min zal xarna ci gi la maas zaraamu deñ wa zawalaata dem mu ne yàlla nag maa ngi lay ñaan yaa yàlla nga seddal sama bët yi lee ci nag ma gis ñi xarna bi ci seekal bi le lépp lu du dëgg rek mu deñ fi te dem yàlla am nga ci kàttan defal ñu loolu mu ne fa yaa rabbi yow sama borom xar yi seddala lii ñeel ma yoona bati daana raa ma gis si wala xàq li du dëgg ndal xar ne ci gile maas zala mu deñ wa zawalaata dem wa yaaloo da daa kawe wa yaaloo tam kawe nag li waawal xaas mi drapeau bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waqada waa fekk booba daanu na li wal xayi drapeau mbewte wa tuxyaan ak mbewte wa huwa te moom taala aji kawe la mu ne su ko defee nag liwaa yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam drapeau am yëkkati di folate ca kaw liwaa bu réer ak mbewte yépp dal di nërmel ci suuf te yàlla am nga kàttan ci loolu defal ko mu ne wa yàlla da kawe nag liwaal xaasami drapeau bu imam xaasami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqara waa fekk daanu na liwaal xëyi drapeau mbewte wa tixaan ak mbewte yaa waxuwaata moom taalaa ji yëkkati ko la yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ilayka jëm na ci yow wala arju yaakaaruma si waak ko duut yow wen yakun su fekkee nekk na si waak ko duut yow manaar yi samay may maa qabiltu duma nangu mukk na waala ay may ma ne jëm na rek ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sa man dama yaakaaroon kenn ku dut yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne daal am na keneen koo xam ne may ci moom lay jógee koo ku dut yow yonent bi man de kon duma nangu yooyu la may
bi maanaa kon mu waxoo rew fi jaay saati xayri neexali keneen yonent yàlla alayhi salaatu wasalaam du ko nangu kadoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jël waaye loolu nag mooy xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amul lenn loo xam ne daa jóge ko ci kenn ku di ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay jógee wal kullu minhu kullu badnan wa zahiran fa bahru siwaahu maa lanaa min mashrabu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp it mu ngi jógee ko ci moom kon nag géej gu dul géej ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun duñ ci naan mukk nag duñ ci naan ilayka jëm na ci yow wala arju yaakaaruma siwaaka ku dul yow wen yakun su fekkee nekk na siwaaka ku dul yow mën naa lii samay may maa qabiltu duma nangu mukk na waa laa yooyu may alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu ak salmalam ajir nii laq ma dimbale ma waa saabi ak samay saaba xaraa ko gis naa la simaa la yaay wéeruwaay bi yaay xettali ko xaakoon bi mu ne yàlla na julli yàlla nekk ci yow ak salmala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag ma làq nag sàmm moom man ak samay saaba samay topp yépp ndax gis naa la yaay wéeruwaay bi ku am ak xettali yaa ko xettali alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julli yàlla wasala suma salaamu topp salmalam wa tismunta lamboona asxaaba nibi saaba yonent bi wa ala ak ay ñooñam ma julli yàlla ak salmalam daa nekk ci yonent yàlla mata alayhi salaatu wasalaam julli geeg salmal ga lamboo ay saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa kër yonent yàlla mata alayhi salaatu wasalaam fii la ma lana Cheikh al Islam al Hajj Ibrahima Niass daal di daanelee xasida bi mu tàmbalee woon ci jamaxtu wujudan haybatan wa halala te ci xasida bi mu daal di ci résumé xaale mboolem tukki mu nga xam ne amaloon na ko ci 1963 ci diggante Pakin ak ci xaalamul islam siin fu ne rek mu taxaw fa ngir xool nit ñi ci yoonu yàlla ak sellal xol yi waaye yóbbu leen ci seen borom mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw di firi la ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee ko ci jàmb fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sangam wala na Cheikh al Islam alxaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xadi Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.